Alham Production. Bonsoir mesdames et messieurs et bienvenue ce soir ici au Congénie pour cette compétition Micro d'Or, une compétition 100% hip-hop et 100% de mbalax. Alors je pense que nous dund ngeen li nga xamanteni mom moy compétition bi à travers Alham TV, la télé du Nord, mais ce soir nous sommes ici pour la demi-finale de cette compétition Micro d'Or. Mais dama lay nuyu di leen ziar bu baax a baax mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax a baax. Trop de calme, j'aime pas ça gars yi mi ngi baax gars yi mi ngi baax. Merci beaucoup. Je suis accompagné par Sister Tiana. Sister Tiana, bonsoir. Bonsoir Medba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Xanaa añagu leen. Yeah. wuy leen ma assalamu alaikum. Est-ce que moo ngi baax moo ngi cool. Non tey du yomb Medba. Tey ça va souffler. Ah bien sûr. Alham Production moo aye. Kon dara du yomb. N'est-ce pas? Effectivement Tiana dara du yomb parce que gis ngeen li nga xamanteni moom mooy xale yi ci côté hip hop bi ci côté li nga xamanteni moom mooy mbalax bi ce sont des jeunes hyper talent xale yoo xamanteni yu am talent lañu yaakaar naa dund ngeen premier prime ak deuxième prime bi comme ni ko waxoon léegi rek à travers Alham TV. Mais balaa nu commencer dañuy woo ki nga xamanteni moom mooy le grand, l'homme formidable, l'homme fort, l'homme qui est là toujours pour mettre la disposition des jeunes talents pour wane xale yi nga xamanteni am talent ci wàllu hip hop ci wàllu mbalax. Vraiment dañ koy woo rek mu daal di def li nga xamanteni mooy le mot de bienvenue muy monsieur Jean Ndiaye tàccule ko bu baax a baax a baax. ñu tàcc ko bu baax a baax a baax Jean Ndiaye. Les applaudissements s'il vous plaît mes très chers publics. ñu tàcc ko bu baax a baax a baax. Merci beaucoup. Yeah. Ok, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. waaw da ngeen sedd wala. bu ngeen sedd après seen partenaires yi war a dóor après nan la ñuy def ah. ok initiative yi ñun ñoo ko jël Alham Production benn chaîne la bu nga xamante ni mi ngi ubbi bees. Bon je suis le DG mais ñoom ñii ñoo nekk suma ginnaaw ak caméraman yi ak gars yi. Bon di leen remercier parce que woote ngeen wuy ñu rek dafa neex ñu leen di ñaan parce que benn affaire la bu nga xamante ni dañ ko def c'est la première ici à Saint-Louis. Bon pour folo daal promouvoir l'art et la culture africaine et saint-louisienne xam nga bon pour wax leen ni leen lii yëpp pour waa Ndar la pour les artistes yu nekk Ndar ndax man artiste la lépp lu ma am aar moo ma ko may ku indi loo mën a dimbalee nit ñi da nga koy dimbalee sa doole li nga mën comme artiste la et j'aimerais bien dimbalee artistes yi nekk Ndar yëpp moo waral ñu ubbi studio bi. am nañu partie bu nga xamante ni pour son la am na partie bu nga xamante ni pour vidéo la am na partie bu nga xamante ni pour record pour ñuy record bon pour wax leen bon spectacle te ku si nekk ñu xam ni luy folo pare nekk Bouba Tall nag moom it école la bu mag nekk fii di dimbale jeunes saint-louisiens yi maa ngi jégalu nag tam ma wax ci mbooloo mais kontaan naa ci seen wuy si et puis di leen ñaanal ñu feete ko ak jàmm mu neex ak jàmm ñu ñibbi si jàmm. Ok, merci à tous. Merci beaucoup Dej. C'est le DG de Alham Production muy nit ku baax machallah. Oui, merci beaucoup monsieur Ndiaye ñu koy kontaane bu baax a baax parce que lii dafa yombul fii Saint-Louis je pense que ni damay wax il y a l'unique label benn label moo muy Alham Production parce que tey moom moo def loo xamante ni je pense que nit ñaa koy dund à travers Dakar à travers Sénégal mais tey mu def ko fii ci Saint-Louis et c'est la première fois mu am fii ci Saint-Louis du Sénégal première édition Micro d'Or waa tàccu leen monsieur Grand Jean bu baax a baax a baax. Alors Tiana dañuy dem ci li nga xamante ni moom mooy présentation du jury tey jury bi ñi nga xamante ni ñoo war a maanaam juger rappeurs yi ndaw yi xale yi nga xamante ne am talent donc il s'agit de Pen B ak Lozy King ak Faze P donc ñoom doon nekk ci li nga xamante ni moom mooy jury bi. Alors Tiana sans plus tarder je pense que dañuy commencer rek. Effectivement dañuy commencer mais dañuy bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a yéeg côté hip hop bi ñu def leen seen présentation vite fait n'est-ce pas. dañuy jàll ci première match bi rek daal di woo ki nga xamante ni moom mooy
Tupac le boss pour Pikine 700. Attention, mais Tupac le boss nara jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Oji Sefa qui nous vient de Bargny. ay ci gars yi ana gars yi ci kaw seen. ñu tàcc leen bu baax a baax a baax. Yeah. Oji Sefa. Tupac the boss. DJ may ma rek ma rappeler li nga xamante ni moom mooy loi wu jeu bi donc dañuy am freestyle am impro am rhymes kon nag je pense que tey du yomb celui-là Oji nous vient de Bargny kon yaakaar naa ni compétition bi am na solo lool on a beaucoup de gens qui nous viennent de Louga de Dakar ça c'est magnifique contre Oji Tupac the boss bu Pikine 700 je pense que ni mën nañu jóge fi bàyyi gars yi chaud hein. D'accord. ayca kon bu baaxee rek mu neex. Freestyle. Oji Sefa boy Bargny. Suicide what's up? Tupac du beat non c'est ma beat ndax boy bi du tar ba ma organisé boole ma kii à quoi ça sert ndax beat bi du tar ba ma bàyyi noo fer news la si beat bare donaat sa père boy Pikine bu yëngal ma gën a fendeer am naa talent dama tey réew seen boss bee mënul dëkkee di ma fet laga muubi seet génne si baari yow toog na teg iri sa gel dëkkee di ko tees déglul ma sooyi ndax dama xew paa bi nee na ana mani bi maire bi nee na naa ko jëli ji yoon la ñu jox ma sa tigé yi ma jàpp Tupac di ko wasiir ma mënul dëkkee di ma jigéeni ne ko maa ko gën a téere di rab lay def moom dafay comédie moo tax it bokkuñu comédie ji si game bi innocent bi kil sa gang bi dellu ñibbi guddi big up siri bul di siisu mën la géej bi taal sa gaale tàngal game bi all la zone bi maa ngi si job Fukana my nigga. Some guys coming cool. Munu rap sa. Hey. Okay. Hey, bom di tar ni salatan der du tek sa tang yow tay nga je rap jangal na ma tobon na mo ñu nam ñam la ñew tol le bol du ma indi respect fokk may jaare no avec lu ma taal tay ko kan nara fay ray santay tay ba nga fokk ma je ko du x ma la Tupac ma tay rew dama bëri doole ni Malcolm X mer na Tupac da nga doñ ay tay ku la nak tay dama kuy bay du may daw tay ku ko dégg di nga lap dama tëra di duma xaj ci sa nëbra fokk say wéra di rap sa kere dégg ni kene si du fii da ngay bara fa gi jàpp di la biw dafa ko ma dara ñoom ñëpp ñu ngi xeeñ ku ma si piqué ma pela sanday li nga da nga dof man ba ma meer yow dof du dem tuba bu dem mu ngi nii di woo di compare kil seen game rapa di yàkkati kapata bande bi ënd bi songa di ñaggati dagati rabal ma démentir au secours du ma ti jàngatuma amu fakkante bis Impro. I say impro si beat man boy Bargny what's up Masaro wala bo I say impro di si beat maa ngi ni jàkkaarloo caméra dinaa dugal sa caaxi maam ni aari caméra maa ngi alxame ma ne ko ma takkuma caméra balu gooni dalay dal walu balu baar noonu lay demee niggas maa ngi ni tiim fi Tupac naa la kill si 1 minute dekkilaat omba noonu lay demee niggas sama tende doo fi baax Tupac la boss dam lay kill ba pare laaj la noonu lay demee niggas aka Oji Sefa impro si beat maa ngi ni jàkkaarloog lumière Tupac la boss est-ce que dooma al sax li net noonu lay demee niggas naa la def vétéran yóbbu la carrière impro si beat Oji Sefa da lay kill man noonu lay demee niggas Tupac la boss noonu lay demee niggas maa ngi ni amul xaar bu baax ñu dem improvise lay teg ok boy Bargny ey maa ngi impro de seeg benn kaaru joog fii boy damay rap yow dangay teg wala danga day ndey fii on ma mic bi ma jëlee ko off the touch ko on te ànd cypher dafa di chante aj ko loor romb cypher comme lay def nii ko loor sama am ma teg boy dafa di ise teg si hooy corrigé yaa ngi cardio yow kay ma di cardio maa fi dàq rap da boo ma sóore da ngay dee tourné seen fi caméra kii da maa ko dàq rap man la aari caméra boo ma sóoroo dee munoo rap si daal yi dafa tilim na nga ko yóbbu si rap bu dafa loo duggee si man xam nga dam lay seeraas maa la dàq rap da yaa ngi sol de kabu dërëy dafay duggee si man kii de xam nga du fi tëral maa fi dàq rap da boo ma sóoroo da ngay dee cardio li ngay raw amu fii demal wut sa barrière biir pull up yeah mu ngi nice man léegi dañuy jàll si li nga xam te ni moom mooy thème bi
léegi Oji xam ngeen concept bi ni muy demee léegi da lay jox benn thème si justice. justice bi war ñu wax dëgg dëkkee si duñu fen fale noosee sunu xaalis dooni millionnaire public bu wax justice bi jàpp rekk pame kaas li ñuy def te metti na wër na mam da baax réewu Sénégal réewu teranga la dañ leen ànd doolente xel it ba bokk xalaat Oji si game bi noo day tar mais taxul ma dem justice bi léegi sonal nañu wër na kii ñu tiim billaay wallaahi da ngay gaañ nit sax ñu yóbbu police KM City ba bar ñi lu ñuy dundee metti na ma no si justice bi jàpp ta wax si metti na ma lool sakkaaki rim ren di nit ñi bëri na nañ wax ak ñi fi ma dëkk bëri fekk bugguñ ma dégg réseau boo ni dafay daw ana police karapit bi taw si mbedd mi ñu arrêté ko laaj ko taw d'office bi jaajëf. Pak ñu ngi lay jox thème ci xaalis. Geen wat een xaalis. Xaalis. Xaalis flow man dunu ma ennemi sant yàlla dama tekk ñu dang ma mënuñu ma bañ tey ndax ma mer ay liggéeyam day tax si man ay déglu ma tontu ma ennemi du lu laara shit soxla ma bénéfice gëm sama bopp ma jot ci si yaakaaruma si bénéfice ay money rek laay gis ba mun ma sañse fii booy da xaalis boo ko amul dangay tardé fii xaalis tey da faj da gàcce waaye da fajul dee ku ma jàpp naa la fay da sama xaalis lu ma am te moo di xaalis ku ma ko yéene sama mama 100 000 de francs de yéenew ma ko keneen ay jërëjëf yaay dama war a tekki fii li ma yàgg wër rek moo di xaalis boo ko amee dangay bëri yaay yow fii boo ko ñàkkee xam nga doo fi am yow la yaay xaalis rek laa def de sama life sama nigga foo ak ñoom rek Merci DJ. Merci. Et je pense que les gars sont non, Diana. Oui Medmo léegi duñu def lu dul bàyyi jury bi rek ñu wax seen impression. Effectivement le jury. yow sama gars yi ñu ngi leen siyaaraat di leen bégg bu wér niveau baa ngi fi comme ni ñu ko waxoon la dernière fois gars yi ngi joxe le maximum niveau bi xam nga bu jëlee si wàllum thème yeeg yooyu noonu dégg nañ message yi xam nga affaire yooyu noonu yëpp skills bi tamit mu ngi fi swag bi déplacement scénique yeeg bagage yooyu noonu tamit dañ koy noté waale ñu bàyyi waale si xel li jëm si wàllum note yi nag après duñ concerté woo jël total bi comme d'habitude duñ ko dugalee si chaîne bi gars yi mën a ku nekk xam fi nga féete quoi benn instant mais ñu ngi jaajëfal ñaari MC yëpp di leen wax que ni le niveau est bon le niveau est bon ñu jox phase bi mu sànni si ay cadre rek. affaire bi mu cool trop donc man lu may wax rek mooy ñu gën a concentré wu quoi surtout di déglu produit surtout fu muy commencé fan nga war a commencé affaire yooyu noonu et que conseil bu ma am pour jox leen mooy à chaque fois boo demee composition da leen bàyyi xel ne day am genre version impro quoi te impro dafa am solo ci nga xamee kan mooy kan moo fait parce que teg bit ku nekk ñëw teg sam voilà quoi léegi genre na cool mais booy sax mën nañu ko fait donc ñu gën a bàyyi yooyu surtout ak déplacement scénique yi surtout aussi ñu bàyyi xel te côté saagay tuuti rek ñu bàyyi ci xel quoi sinon après le reste moom nice quoi xaaral mu bàyyi lu mu teg. Je crois que am nañ battle bu nice entre Oji CFA ak Tupac juste leen rek laay signaler quoi parce que saaga yi ngeen di def si biir ñu dañ koy tenir en compte si notes yi donc ngeen xoolaat mu mën a bu fekkee mën na ñàkk rek jaru ko quoi aussi tamit côté impro bi j'ai vu que Oji CFA commencé na bu baax a baax mais dafa dem ba benn ins nii dafa bàyyi bit bi quoi nekk ci leneen et tout Tupac aussi tamit côté boobu noonu waaw foofu daal lañuy gën a mën a noter quoi en fait ci impro yi donc foofu noonu aussi tamit war ngeen ci gën a mën a bàyyi xel parce que foofu noonu la ñuy gën a xamee ni genre booy bi mën na développer ci saa si ak maayinam quoi donc ñu bàyyi xel loolu rek après mooy loolu mais ça a été un beau battle. Merci beaucoup les jurys, merci beaucoup ki nga xamante ni moom mooy Tupac le Boss ak Oji CFA. Alors je vous rappelle que ni donc Tupac le Boss moom mooy numéro 4, Oji CFA mooy numéro 13. Tupac le Boss nous vient de Pikine 700, Oji CFA nous vient de Bargny. Merci beaucoup joxante leen loxo rek gars yi
Fair play. Merci beaucoup. Jenna. Oui Medba. dañuy jàll ci li nga xamante ni moom mooy deuxième match bi on. muy dox ci diggante Berto ak Medmo. Yeah man dañuy woo Berto dëkk fi nga xamante ni moom mooy Diamaguène. Medmo sur place. Berto. Wow, ça chauffe maintenant non. Yeah man ana ñaan ak Berto. ana ñaan ak Berto. waa Medmo day laqatu wala day sangu wala mu demee noonu. daa mel ni Berto dafa indi ak gangam. ana ñi ànd ak Berto. ana ñi ànd ak Berto. Yeah man. waa Medmo foo ne. Medmo. ana ñi ànd ak Medmo. Medmo. PML. Medmo nous vient de Cité Niakh alors nu fa demee woon rek butel baa ngi nii moom mooy jugé dama koy tourner rek lii fu mu jëm rek koo koy commencé. Vous êtes prêts Medmo. Berto. ayca c'est Medmo qui va démarrer. jaa ngeen jëf. Freestyle. Medmo PML du changé. bang bang. yeah Medmo du dem lépp mi ngi cool. bang bang maa ngi gën a cool. gën a ko ma xam comme lu ñëw cool. nanga ma dugg mbaadu dama tuul. Medmo daa nekk si état bi sama projet moo fa nekkaat gaalu xaj bi tey dooma di fekkaat lii du salsa medu wan dara meeraaf. mën nga ma gis su nekk bu lëndëm yàlla def ma lay wan fi ngay toog. cat dafa gaaw da lay jàpp même boo yoree vitesse su ison bool. ma ne yow di niveau bul jaawale ku paaka jam ak ku bant soog. Medmo lu muy rap maa walaay booy public booy ñëpp ko soog. di yegoo di dégg ma ne samay héros yow liñ fi def égal zéro. wàcce sa bopp yaa romb ndey péro booy fi nga li may teg si bit bi amu tegi tànk pare dooni king bi yéena may sooti tegaguma cin bi man moo ci biir yaa sa gang bi si biti su ki sa laaf yi ngeen kaas rek ma suppi. Hey, je suis pas NASA, pourtant ta meuf m'appelle joli bébé. Hey, j'arrête pas de charbonner, même en période d'été. Hey, oh ça pue, wesh, c'est le projet qui a pété. Hey, j'ai des albums dans ma tête, bientôt je vais les jeter. Hey, j'ai fait que des bêtises comme dans GTA. Ouais, c'est le meilleur du rap Sénégal. C'est celui qui gagne du terrain, ma Dakar et rappeur, ma Dublin, jox leen seeni dal. Berto day kické comme Messi si ballon. Rappeur yi yamuñ ma si talon, niqué seen game bi ak ay bêtises waa c'est normal rappeur yi jàpp. Wax dëgg yàlla gars yi dañ la soof. si teenu béton bi nga soobu weexalay ponka loolu sama job la may la tuuti ndox mu sëlmu ni nga mën nga poli mi nga tawlu ma lay gën a ni nga talu ma la sama pi nga taylu métti laa fi dikkee bi waay bii budil booy tay ngay dee budil jaaf sama gaay muy cool Impro. yeah Mike leen jiite kon na leen imam ku dàq rap si game bi ñëpp ku teew ni man dina mel ni téeméer yamb sa biir caay maam ku jàpp jàndoo faale jiit man may daati ngam pour nga mën ma dab yow foog nga ñeme daw est ce que mos ko dox ba gis sàcc bu teel daw gëm sama bopp tax ma job ba tey ba yegg si fii xaaruma kenn si leen sa teg si dem sa tuur yow la Berto man la Medmo képp mégaphone bi fils def la béton bi nga gisee mel ma xanaa tiito maa nekk ci kaw comme iliko ñii dañ lay puus booy bàyyil mënoo doo defee nday dus kokoriko gis naa ni fils amoo ka raw bis nekk tey tuddee naa ka nee nee ka raw man moo ci gem bi da ngay teg keelu dugatee man bang bang microphone check maa ngi technique mala dak rap ëpp la technique boy damay rap dooma technique maa ko yëgal fii espace jeune boo fa technique gaan bi mi may photo maa da fëkka boy ma ni nga wax ma photot yaa ngi yore benn micro dam lay faj même su nga defoon wiikaloo rap rek laay def lan nga takk ni lunette microphone check foog ma tegal la si lunette gis nga ni may tegee lii du ay texte da nga bëgg a gis sama talent kaay test rap rek laay def yaa ngi sol benn pari da nga doof ni nga kaay nu pari gis nga li may teg nii doo ko gis fenn maa da fëkka ni nga loo fi teg lu dul ay fen gis nga sol lu xotteeku bara yéen sama gars yi muy cool léegi dañuy jàll si thème yi Met dan ngay jox thème Met dan ngay jox thème si li nga xamante ni moom mooy internet may check yaa ngi ma jox maa ni ko si ay internet man lu si dund maa ni ko ñëpp ñu koy gis internet WhatsApp Twitter ma néega Insta ñëpp tala tunu jàng booy képp koo gis mi ngi suivre booy si internet da ngay dem gaale sax booy du nu am temps waxtaan da
ngay fekk kii mi ngi toog fee kii toog fee dem na sax ba paa ay maire ñu ngi si internet képp koo gis mi ngi topp booy si taat wifi est-ce que booy yaa ngi cool man nigga booy si toog si wifi tala tunu jàng booy képp koo fi wax mi ngi si whatsapp dem na sax waaye tunu whatsapp ñu ngi si xbet ñëpp si internet bi rek lépp lan lay xewee insta tëddu guddi 0 heure rek nga booy da nga war a jàngi suba 0 heure doo tëddi si internet bi ngay nekk ba fajar nga bëgg jàngi jaajëf jaajëf jaajëf. waa Berto man maa ngi lay jox thème si jeunesse. jeunesse waa jeunesse. Hey, sama jeunesse dafa doy waar fi ngay gis lu ne ay jeunes yu ñeme dóor waar mais amuñu ku leen jàppale am nu ñeme tappale noo xolal toujours teewul ñu ñoo ngi takkale fii dafa metti dafa xaat li ñuy dund oh shit toujours ñu ngi dund undu temps bi dafa metti saa yu tawee dañuy lap billahi wallahi ni ñuy dund dafa tar nguur gi duñu fàttaliku noo dañu fàtte gis nga dañuy xeex sax sunu biir ñun duñu àtte toog seen salon yu féex ñu ngi nii di rayante noo dëgg bi dañ ko war a wax te bàyyi raayante ay gis nga kaan bi dafa taar yow billahi li ñuy dund dafa xaat yow ay jaajëf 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 sama gars. Merci beaucoup Berto bu Diamaguène ak Midmo bu Cité Ñax mais joxal ma ki nga xamante ni moom mooy Phase Pi rek mu daal di joxe li nga xamante mooy impression ci li fi jaaroon. waaw déjà may encouragé gars yi sama ñaari gars yi ils sont bien déjà gars yi ñu ngi liggéey impression bi ma am mooy li muy wax sànq rek ay temps lañ quoi sincèrement ils sont bien donc Berto ak Midmo donc li may wax mooy côté surtout Midmo il est bien quoi il est bien parce que yombul tamit nga taxaw ci public di rap tu vois c'est un peu gênant boo ko tàmmul rek day xaw a métti mais il a du talent en fait na gën a liggéey genre parce que affaire yi moom mooy loolu. concernant Berto aussi même chose hein il est bien voilà quoi ça vient naturellement gars yi ñu ngi liggéey et surtout lu may conseil ñoom ñaar rek mooy ñu focus quoi parce que ay talent lañ donc nañ focus quoi liggéey amul xalaat yaa Merci beaucoup. Merci beaucoup Phase Pi donc Midmo Berto joxante leen loxo rek fair play affaire bi neexoon na show woon na awaya waa ndeysaan Berto Midmo mais gars yi say chauffon dama bëgg muy tàng jër nga ñu dund hip hop affaire di tàng muy neex seen côté muy baax ajana Oui Midmo. effectivement DJ may ma tuuti parce que match bi di ñëw mon non match bi di ñëw ay gars yu crazy non yu crazy boy yu dof boy yu con loolu am na. boy yu con boy yu dof boy yu crazy yeah man donc match bi dañuy posé ki nga xamante ni moom mooy Bibson bu Tabla Walo et kii et KB from Welcome Gang. yeah KB Bibson Tabla Walo wo waa dégg loolu. ñu tàccu leen bu baax a baax Bibson from Tabla Walo et KB from Welcome Gang. merci beaucoup waaw booy bi daa bëri cas nag moom xool leen ko rek du ñëw toog waaw. booy bi dafa wóolu boppam. ok merci beaucoup merci beaucoup KB merci Bibson mooy démarrer Freestyle. Yo, check. Tëmbal si cin bi kaani xeeñ dëbb say ndëgg di la nokkase talent bi leer na booy dafay feeñ rythme bii du nga ko mos kase sur la ci xel sur la ci taay démb la du tay maay sa baay taxaw physique sama musique bul xalaat no du diig bul ma jàngal fee yàgg naa ci lobby am résultat yu leer ba gagné ci lobby yaakaar rom ci kenn dugg ma ci lobby tegal ma lu ne wante man rab mooy sama caat del wax may jox encaissé man yu def ma caat da nga feebar moo tax booy rab booy nekk ku wàgg a dugg su ma naatee def ne seen carrière yi nekku woon wàgg a dugg man ak moom y'a pas combat dox leen man ak ñoom y'a pas combat check yow tal sa émi comme Semi Kaba tal seen MC comme Semi Kaba
ey ñëpp bëgg mel ni man mais man te duma ñoom ah bëgg sama bopp nga gën ma bëgg fii sa duñu noonu ey ëpp yàlla gëm ma benn jël lu dul sama bopp ey ay du weesu bàyyi dara soo ma dee dunu baala ey din ma dara lu dul sama bopp namul dara lu dul li ma maaji sama bañi bëgg naa la tuuru sax wali neexul day saan su ma bëgg sax bëgg naa la wali neexul day saan ey soo mi jàlla rajo tot télé am bës ni ko dee dimb ku rëbb àll foog nga ñemi xiif ñembe maara bàyyi waxe doon ginnaaw ma rek nga tooñ mais baal naa la naan ñaana ma yàlla ma yeggale jàmm nga def li ñu bañ kenn du la bëgg bàyyi li nga def te def li ñu bëgg dëgg yàlla bëgg yàlla ma bëggaat ma dëggaat si digg camp bi bëgg yàlla dëgg yàlla ma bëggaat ma dëggaat digg camp bi kay bii mooy teg ko defaat fi lu ma def foon wala waxaat fi lu ma waxoon wala nekkaat fi ku ma nekkoon fu kenn nekkul amat na ko fàtte Impro. dama pare pour rap nigga dooma tee impro nga may woo maa ngi teen gis ay zeng ci kaw wow boy danga zeng damay saw sa kaw boy nigga duma sama ram wutil ma ram am boy sa ko xoram tourné boy gis fii ay chaise kontel 1 2 3 ba 16 bim son lu muy teg bësal jazz non tourné gis benn micro boy freestyle lay teg noonu bëri micro intro wala boog dooma tee gis fi baaxul yaa nigga li nga teg no baaxul tourné gis benn montar li may teg moo tar gis fi ay lunette bim son day teg lunette dama pare pour raak ay pare pour rap gis fi ay caap caap nigga dama gis pour cip boy naba dama pare gis fi kayit li may bind mën na mat benn bayit nigga tur fi gis fii benn canette bim son mi ngi dóor ba ci biir net yaa ngi koy xool nigga ak say bët nigga dag may xool di ma muy cëk yow freestyle nigga impro check yes ey yàgg naa ko teg hay impro biir fan quand je ni maa koy teg fi boppu jeune impro biir fan quand je ni maay toj boppu son Kevin la mooy teg yàgg naa ko teg gis fi lan ay jury Kevin mooy teg booy dama lay jury jox jury naan yàgg naa ko def gis fi ay baaful Kevin moo ko teg alma ndox booy baaful yàgg naa ko teg gis fi piano xoolal pii naan ma Kevin hano yàgg naa ko teg gis fi lan ay lumière damay rap ba solo la booy marinière yàgg naa ko teg gis fi benn booy bu ñuy wax maxtaar Kevin moo ko teg li may rap dafa taar doo ma kaar bu ma catu kaar wala bii sataraak ne ma mini kaar yàgg naa fi teg gis fi lan ay fil no Kevin moo ko teg xoolal ni ma jinne maa ngi fi gis benn jinne deji dama deme no yeah gars mi ngi nice de Bibson yaa ngi fi cool man mi ngi lay jox rim si immigration clandestine yeah immigration clandestine ay ca yo my nigga put your hands up ci kaw yo loxo yi ci kaw ñu gis loxo yi ci kaw ñu gis yo daaw la fi xewoon bëri nañu dee bëri na yaay yu bëri lool perte seeni doom ana ñu tey kay géej lañu mujjee état bi defu ñu gat boy ci biir wow état bi taxaw seetaan ñëpp taxaw reetaan naan xale yi amuñu job moo tax ñu dem biir géej est-ce que buñ leen wutaloon job tey duñ fi teg liggéey tey ñëpp kër yi tey lépp dafa géey tey non ndaw yi tey de amuñu géeye immigration dafee war a jeex ba tey immigration bi dafa war a jeex yow tey bu fi jeexee xëy na fi lay feexee xëy na amul peexee wante immigration clandestine yow yeah Kevin nga jox thème si ndóol yes sir hey maa ngi génn gàlle joobi mi ngi gën a ndóol may gën a tool xoolal yëre yi xotte ko ndóol ñëw naa si yow di wut job bëggoo ma jox job parce que foog nga laat kee bi booy bi dafa gën a tuuti yàgg naa ko def dëgg la jànguma jàngaloo nañ ma bañ naa menoo warul tax nga bëgg ma bañ ma jox liggéey ñaata liggéey lan ñu war a jox ñu yël yu fay moo tax ñu ndóol Sénégal bokk kool benn gàll fiis menoo ñëpp yëgu ñu si yàgg naa ko teg mi gën a ndóol mi gën a baax ñaata liggéey tax boy yi fiis di gën a ndóol géej gi booy looloo tax
ngeen di booloo fils di dem bu ñu ndoolul woon ba tey booy mi ngi gën a cool mi ngi gën a cool nga yàgg a teg booy yàgg a teg ku cool mi ngi gën a cool Sénégal booy ñëpp yéeguñ ci gaal. Nice. Merci beaucoup Bibson. Merci beaucoup KB. Merci beaucoup ki nga xamante ni moom mooy KB ak Bibson mais je pense que ne ñaari boy show nañu merci beaucoup waaw KB toogal nag merci beaucoup dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy KB kay pare gunu ah la gars yi tàngeen de toogal voilà toogal waaw toogal merci beaucoup dañuy jox ki nga xamante ni moom mooy benn bi bu joxe li nga xamante ni moom moo xew ci diggante ñaar ñi quoi. sama gars yi muy cool affaire baa ngi nice niveau baa ngi ëpp match bi gis nañu différence boo xamee si ni doy na waar parce que bu gars yi ñëwee teg da ngay gis level bi mu ngi yéeg da ngay gis ku nekk sa jabu bopp nga yore bu ñuy jëm si ki nga xamante ni moom mooy kay bi am na arñi am na présence scénique te affaire bi am na punch quoi mu ngi koy joxe carrément continuer si lancé boobu noonu affaire yi dafay ñëw liggéey kese la Bibson rhymes yaa ngi fi skills bi mais xam nga yëngu bi moom moo des tuuti rek waaw loolu tamit lu ñu jóob la à part ça battle bi nice na jaar na yoon gars yi chauffé gu noonu ko xam nga noo woon fa woon lañ koy defee rek. merci beaucoup. KB Bibson joxante leen loxo. merci à vous deux ça a été vraiment. ay ci gay merci DJ. merci beaucoup KB. merci beaucoup Bibson. alors Diena dañuy jàll ci li nga xamante ni moom mooy. dernière match hip hop bii nag moom mooy tëj hip hop après nu jaar la ci li nga xamante ni moom mooy mbalax mais je vous rappelle que ni toujours que cette compétition est organisée par Alkham Production l'unique label qui est ici à Saint-Louis qui prône l'art et la culture des Saint-Louisiennes surtout les jeunes talents tey gis ngeen li fi xew nu jël xale yu am talent ci wàllu hip hop mais xale yu am talent ci wàllu mbalax ci kanam tuuti ngeen ko gis mais nee naa leen lii mën ngeen ko seetaan après à travers la télé du Nord Alkham TV donc dañuy daal di jàll rek si match bi nga xamante ni moom mooy dernier match bi. mooy Jonas NFX ak ki nga xamante ni moom moo di Il KB. Il KB ak Jonas NFX sur place. Jonas Il KB. Voilà donc Jonas moom mi ngi jóge Pikine fii ci Saint-Louis mais Il KB il vient de Darou Moustique vraiment donc c'est formidable que les jeunes quittent partout dans le Sénégal pour rejoindre cette compétition Micro-Nord freestyle. wow dap nay tàgg di gën a tar soxor baaxul mais bugguma jaamu bu réew bëree ba pat accès arène bi jaxase lamb ji daane ne doog a tuus mënoon naa topp école gën a jàng xam-xam def keneen te kon duma egsi fii may digal sam gaay yi ñi jàng ñi gëmul dina fay rab du lañ defal lii kuy sëriñ firil gumba gént dafa gis ma torox may bind ay texte jool jàpp faay rapport di leen paquete taraay bi jàll gëm naa duma dee ci ndóol fit bu fixé am luñ wii sa gëm lu ñu gisul duñu weddi ci am fit ma dikke fi ngeen tiite tëbal ay rapport ñu raat fi comme atumaan ci tàkkusaan ma defal la testament bi segg gaay timis ma taal courant bi tàpp gaay maa rendi kankurang bi jaa si yaa ngi meen maa rendi kankurang bi jaa si yaa ngi booy tëjal sa xel ubbil sa xel xipil ta xool ta bàyyi leen jëw rek di fen def son yoxeeñ sa xel ba tey jàppal ma en mënoo ci leen ta foog ma feeñ ci niir yi jóg ci deer yi teg janeer yi jéggi xeer yi naan ci leer yi mais waaw mbokk saa ay ca mu jóg ki dee ca waar waay góor liggéey ba fayee ku got kon fajar ba maanaam bu jógee ci kaw ci bopp la xel sax moo di got ki lay génneel ay leçon dimil xool moo la gën jege sa xool c'est le milieu qui détermine l'homme loolu kàddu am na solo ñun ndar géej moo ñu moom ñoo di moom góoru ndar bi la ñuy solo jaañu tàng am nañ jàmm gën jaañu tëg am nañ oculaire Médina duggee ginnaaw raay Pikine dugg ruq jar ci ale yaay à la une, à la deux, à la trois, clic clac boom, à bas par terre. On disait que la balle est dans mon camp, j'ai visé l'écran, ils sont par terre.
C'est pas pour le buzz que j'ai quitté l'école et pour faire les rappeurs. Donc gars, à ce qu'ils pensent que c'est con, ils s'opposent ma décision. T'inquiète pas ma belle, c'est le culte du favela qui joue l'alphabet. A pas trop besoin d'élan, nous on est pertinent. Mon petit citel, faut pas faire ton là. Tu peux catalan, c'est les polyvents qui sont dans le volant. J'écris dans l'autre là, écris comme un Joe là. Tu fais le hola, hola, talent, dans ton talent. Pas trop usé là, et Général Jonas. Impro. Yeah. Ok. Il kabe. Yeah. bind naa ay kaamili alxuraan sama xol bi yee parce que daaji dem ko naan e bro la may def ni komp nga yaa ngi xool li nga bindal ma koy tal yor benn goon garaj bëb boy yaa ngi caméra hip hop ñu yesalaat fiis dama mën a rap maa ngi nii di gën a tap numéro hip hop la ma tàkk sama ndigg di ko doxee ne que rap la may def ni non dama ko mën nag fuuma gel li ngi may xool taki weer hip hop gën a yesalaat chaque weer damay fayi ci rap di ko teg hip hop ñu yeesaat fii dafa xonq rap laay gën a def fiis jox ma xonq maa ngi takk numéro bu kawe ci rap di teg di dem di teggi fiis yeah Bro like Def Jonas, my name Machiavelli, rhyme like my Def boy, if my nigga lose it. Bitch, I'm the king, to be gang, but my top par force, nigga lose it. If my nigga not a beat, hip hop, I'm on my way, par force, my nigga, not you, I'm lot of G's, if my nigga been beat, you ngi kan génie, voilà, bitch, ñu ngi ci kan génie. Rhyme la may def bitch nigga tey doo fi dugal benn bii rhyme la may def yaa ngi toog ci chaise yaa tey couleur daal gris blanc rhyme yi de ko compté 1 ba 16 nen nga bu dal ci ciment ñun boo ñu toppee maa nigga da ngay cadavre rhyme la ñuy def woowee ma bitch nigga yow yaa cadavre fi dañ lay rey toogal rek di fi rhyme la may def yaa ngi yëngal bopp bitch nigga ci rab bi ne ma ndokku tax maa ko moom I'm the best wala bopp jigéen si jigéen si ñoom lañu jigéen yeah àdduna ngi nii li fi ëpp cër mi ngi bokk si jigéen ji boo ko bëggee saxal tamu law bokk dang ci génn moo yéene jigéen lu bon ndax mooy suñu yaay mooy suñu mag di suñu soxna yee bokki jigéen wax boo bëggee loo dugg daal di ci génn fexe la joxaat cër soxna yi ñuy jigéen yeah ñoom dañoo baax di ñu toppatoo togg añ ndekki reer dem marché lépp rek ngir ñu bëgg si jigéen yow joxaat leen cër jigéen waaw aduna ngi nii boo ci bëggee génn jox ko cër mooy jigéen loo dugg boo ci bëggee génn joxal cër jigéen Jonas da jox Ramsi tekki aka saa waaw lan mooy tekki laara jiis wala xel lan mooy tekki am aduna wala baatin lan mooy tekki zahir wala baatin naw tekki du am ko fokkin jiis korom bu jaay reewande tekki du loolu tekki xam-xam la tekki jikko tekki mooy garab li ko jiwoon tekki boo ci toppee force da ngay màgg tekki lan la tey la wala suba tekki tey ñàkk suba non ba gumba tekki luy wéy la wala tekki fi lay yam tekki aduna wala waaxira yow lan mooy tekki ma lan mooy tekki na suñu xel pourtant moom mooy tekki xel na suñu xel waaye moom mooy xel li am tekki lan la Yeah gars yi toogal Jonas merci beaucoup Jonas merci beaucoup Iliki bi donc yaakaar naa ni level baa ngi yéeg ta affaire yaa ngi neex mais danga may joxal ki nga xamante ni moom mooy Luzi King la wax ci gars yi waaw kontaan nañ je pense que ça a été un très beau battle ñaari gars yi ils ont assuré ci fànn yëpp quoi ci 3 fànn yëpp gars yi ils ont assuré ils ont donné le maximum et yaakaar naa ne ñun ak public bi yëpp kontaan nañ quoi waaw loolu la demee di leen wax nag li si des dinañ ko gérer inchallah après mooy loolu quoi jaajëf te alors merci beaucoup
Merci beaucoup Jonas. Merci beaucoup Il KB. Voilà mes très chers li nga xamante ni moom mooy hip hop bi jeex na on va passer maintenant vers li nga xamante ni mooy mbalax mais attention mes très chers on a des artistes invités ce soir Mohamed mi ngi fi Mohamed bu seen Petit Gallé mi ngi fi Doudou bu seen Petit Gallé mi ngi fi Baymor mu ngi fi ak ki nga xamante ni moom mooy Bouna mi ngi fi ce sont tous des artistes invités mais il y a aussi des rappeurs daanu yëg ci kanam tuuti ce qu'on va faire Diana. Oui Medmo. mooy dem ci li nga xamante ni mooy présentation des candidats d'Ombalax. entre temps ñu bàyyi jury bi dem concerté wu. bien sûr. ñu présenter Mbalax Mani.